auzubillah bismillah inna waliyallah. kon kii mooy leçon bi ci topp. u mi ra umira umira su ri qa suriqa suriqa su ri fa surifa surifa u li ma ulima umira suriqa surifa ulima azuma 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 saghura saghura futiha futiha kushifa kushifa azuma saghura futiha kushifa ghusila ghusila juhila juhila jumi'a jumi'a dufi'a ghusila juhila jumi'a dufi'a qabuha qabuha hazuma hazuma azuma azuma ju'ila ju'ila qabuha hazuma azuma ju'ila. Voilà, deuxième partie bi ñu am qiba suqiba rufi'a zubiha shughila voilà duhina ruziqa khubiza
riha juriha duhina ruziqa khubiza juriha tahura tahura wu'ida wu'ida yarisu yarisu yajibu tahura wu'ida yarisu yajibu. Voilà, fii ha égal ha c'est la même chose. Bu taqaloo day mel ni ha. Ja moom it bu taqaloo day mel ni xool bu baax. Voilà a moom it bu taqaloo day mel ni walla mu mujj. Voilà moo nekk comme bii bu dee xaa bi ma la woon moo nekk comme bii gis nga xaa ra moom it noonu. auzu billah bismillah. Voilà leçon bi moom yomb na. Fii 4e leçon mu ne ab aj add ab aj add aw az at ay min bi ay la aw az at ay ak al am an as ak al am an as. Loolu mooy première partie bi. ab ajj ki ajj la war a doon ma cee juum def at mais ajj add ad add aw az at ay égal ay c'est la même chose. ak al am an as. Voilà af addu aq ar af addu aq ar as at ma nekk nii as ax az as at as ax ad. Ici on a az ar ash az ar ash